asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 fédération sénégalaise de football gannaaw bi nga xamee ne déposé nañu li nga xam ne mooy seen recours fële ca TAS tey jii ñi nga xam ne ñoo di avocat yi amoon nañu janook taskatu xibaar yi foofu la ca France doon indi ay leeral yu bari ci li nga xam ne mooy xeex bi nga xam ne sumb nañ ko am ak fan la ñu jëm ak moom voilà ci mbir yooyu nag jàpp nañ ci daal ne ñi nga xamante ñoo di fédération bi voilà li ñuy sàkku mooy ñii di waa TAS dal di accélérer mbir yi maanaam gaawal ko ndax li nga xam ne moom la ñu kayiti xibaar yi xamal mooy dañoo xam ne kat ñii di waa TAS bu fekkente ne maanaam yu ni mel yóbbu nañ ko fa ngir ñu war ko atte maanaam diir bi mu war a jël dina nekk diiru juróom-ñeenti weer jàpp fukki weer ak ñaar maanaam 9 mois jàpp at mën na ko mat waaye nag bii moom mën na ko bañ a yegg ndax li ko waral mooy fédération bi li ñu sàkku mooy TAS dal di accélérer mbir yi ndax kat dañoo bëgg daal maanaam ci nu mu gën a teelee rek mu dal di leer léegi nag ci kaw loolu fi mu ne nii dafay aju itam ci ñi nga xam ne ñoo di yeneen parti yi ñu ko seexal muy Maroc ak ñii di waa CAF ndax ñoom la ñu yóbbu ci yoon bu fekkee ñoom itam bëgg nañu mbir yi gaaw su boobaa ñii di waa TAS dinañu gaawal yëf yi te dama jàpp ne xëy na ñoom seen intérêt moo war a nekk ci mbir yi gaaw bu fekkee amul lu ñuy nëbb bu leen nëbb ñuy dara jàpp naa ne xëy na ñoom itam dinañu sàkku ci ñii di waa TAS ngir mbir yi gaaw te bu dee accéléré nañu ko jàpp nañ ne fileeg ñaari weer voilà mën nañu am li nga xam ne mooy décision wu ñi nga xamante ni ñooy di waa TAS maanaam mu dal di leer voilà ñi di waa TAS xëy na fileeg ñaari weer balaa ñu cay yegg di nga xamante ni mooy mbir yi dina féetoo boor ñu xam maanaam fan la wanante di mujjee ak bëtam waaye nag ajuwul rek ci fédération bi ñoom wax nañu seen càkkuteef ñu ngi xaar ba xam ñi di waa CAF ak Maroc ba xam ñoom ban tànk la ñuy taxawee ci mbir yooyu le CAF nag moom yëngu na moom ma wax leen loolu CAF moom yëngu na voilà ndax déggoon ngeen ki nga xam ne mooy président fédération tunisienne football bi li nga xam ne waxoon na ko fii la weesu di ñaawlu li nga xam ne noonu la yëf yi doxee voilà te jàpp na ne ki nga xam ne mooy maanaam ab président fédération warul mën a nekk fa nga xam ne xëy na fa la ñuy attee yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne dégg nga maam dégg nañ ko fi waaye itam ñu gisoon fi ñi di waa Afrique du Sud bi nga xam ne bëggoon a jàppal tànk Sénégal te kii di Patrice Motsepe fa la dëkk tey ji am na xibaar yoo xam ne ñu ngi koy leerlu ci ay ndaje yoo xam ne ñi di waa CAF ñu ngi ko war a amal ba sax am na ay démission yoo xam ne ñu ngi koy séentu ci jamono bi ci bés yi di ñëw rawatina ki ñu gën a jàpp ne bokk na ci ñi nga xam ne voilà ñoo gën a indi lëbëj foofu la ca CAF te nga xam ne jàpp na ne sax du ab africain moom waaye benn pion kooku nga xam ne moom la ñuy wax Infantino la voilà moo ko dal di indi dal di koy dugal CAF voilà ngir mu koy dégg maam defal li mu bëgg yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñu ngi koy topp xëy na bu amee lu gën a leer dañ ci dellu si moo tax jàpp nañ ne fi léegi bés yu néew dina am ay mbir yu leer naññi foofu la nga xam ne mooy ca CAF ndax gëm nañ ne fi mu ne nii àdduna war nga këpp ñu ngi leen di ŋàññi voilà ci li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne jël nañ ko ci bés yi weesu léegi nag bëgg nañu seral seen der wala bokk ñu fexe ñi nga xamante ñoo di àdduna bi respecté wàll football bi ci kaw loola nag am na ay mbir yu baree bari yoo xamante ne ñoom foofu ñu dal di koy xoolaat am na daal ay ndaje yoo xam ne jàpp na ni dina am ci bés yi nga xam ne mooy ci suñu kanam te buñ ca jógee dina am ay mbir yu bari yoo xam ne dina leer su boobaa dinañ ci dellu si xëy na buñ ci amee yeneen i information mais jamono bi daal wax nañu ne am na ay yëngu-yëngu yu bari yoo xam ne am na foofu lay CAF ci kaw loolu nag ñi di waa Maroc moom voilà li ñu doon sàkku ndekete woo ñoom lañ ci am bëriwul ndax li ñu doon sàkku mooy ñu daal di annuler li nga xam ne mooy résultat wu Sénégal bi daal di leen jox ndam loola moom bañ ko doon sàkku am nañu ko ndax jox nañ leen ko leneen loo xam ne doon nañ ko sàkku mooy ñu daal di foqarte li nga xam ne mooy coupe bi jox leen ko waaye itam li nga xam ne mooy ay médailles li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ne ñii di waa Sénégal jot nañ ko loolu yëpp voilà amaguñ ci woon ndam kon ñii di waa CAF joxuñu la woon ndam ci loola kon mu leer ci ñëpp ne li nga xam ne mooy coupe bi mënaguñ ko jox ñii di waa Maroc amaguñ li nga xam ne mooy ndigalu CAF ngir jot ci ndax CAF joxuñu leen ndigal ci loolu amuñ ci benn ndam ba tey Sénégal mooy champion d'Afrique kon bokk ñoo tee suñu coupe médaille yeeg koppar yeeg yëpp fi lay des moo tax Sénégal boole wut ci wax ju bëri fi mu ne nii match bi nga xam ne war nañ ko amal ci bés yi foofu la ci France suñu diggante ak Pérou nga xam ne dañ ko waroon def ngir dajeek ñi nga xam ne supporters yi ne ci diaspora bi ngir présenter leen coupe bi loola amul dara lu koy yàq voilà dinañu ko defee nañu ko plané woon maanaam nañu ko programmé woon noonu lay amee dinañu jël coupe bi doxantoog moom biir France voilà dem ci li nga xam ne mooy stade bi football def seen fête comme li nga xamante ni moom noonu lañ ko programmé woon te dara du ko yàq maanaam amul leen lu ci nit di jiixi jaaxa kon fête gi voilà dina am ci ni nga xam ne noonu lañ ko tëralee woon mais dara du ci suppiku Sénégal champion d'Afrique dina yóbbu ab kubam ca France doxantu daal di koy féete ak i supporteram te loola marocain duñ ci mën dara kaaf it duñ ci mën tus coupe du monde bi nga xam ne war nañu ko amal fële ca États-Unis Canada ak Mexique maanaam coupe du monde bii ñu dëkkmal am na ay coppite yoo xamante ni voilà ñii di waa FIFA danañu ko amal ci règlement yi yaakaar naa ne ñëwoon nañ ci waxoon nañ leen ko voilà xam naa kayiti xibaar yu bari dañ ciy soog a jot tey nag dafa fees loolu ci kayiti xibaar yi xanaa ñu ñëwaat ci rek pour ñi nga xam ne xëy na jotuñ ci woon dégguñu ko woon waaye ñu wax leen li ñu waxoon bu yàgg la mooy FIFA dina indi ay coppite yu bees ci match yi voilà ci li nga xam ne mooy remplaçant yi nga xam ne joueur boo xam ne dañ la war a remplacer nga war a génn ci terrain bi dégg maam changement bi du weesu li nga xam ne mooy fukki seconde maanaam buñ la woowee nga war a génn war nga gaaw génn keneen ki gaaw dugg balaa muy mat fukki seconde bu ko weesoo voilà joueur bi waroon dugg moom du dugg yow moom di nga génn
mooy ki nga xam ne dañ ko war a remplacer mu ne ci biir terrain bi di dox mbaa muy dégg maam wàcce ay kawaas wala xam nga rek gars yi bu fekkee dañoo dugal wala te bëggul bañ ñu dab leen ñu ne fa di rey temps su boobaa loolu boo ko defee ba 10 secondes yi jeex yow moom di nga génn de di nga génn doo duggaat waaye ki waroon dugg moom du duggum dina bàyyi lu mu gàtt benn simili balaa muy dugg ci terrain bi su ko defee yow sa équipe bi nga xam ne dégg nga maam ñu doon def changement bi dinañu jouer li nga xam ne mooy 10 contre 11 voilà su boobaa jour bi waroon dugg dafay xaar benn simili te xam ngeen diggante boobu la ci xaaj bëri na loolu yëpp li muy indi rek mooy joueur bi war a génn xam ne bu fa nekkee di tagandaamu voilà dina indi loraange li nga xam ne mooy ab équipe am voilà ci fukki seconde war nga génn keneen ki dugg sinon yow boo génnee koko du dugg dafay xaar benn minute voilà équipe match bi continuer laata muy dugg si boobu benn la ci ñaareel bi voilà mooy li nga xam ne mooy touche yeeg yooyu voilà bu fekkee bal bi kon dafa génn ñu war ko delloosi voilà bu fekkee da nga am ab touche maanaam war koo dugal ci sànni ci biir ne fa di taxawaalu mbaa ngay fomp ay balak dégg nga maam di xaar koo ko jox ku ñëw nga ne ko déedéet demal na keneen ñëw loolu yëpp bu fekkee nekk nga fa dégg nga maam di rey temps bi su boobaa li nga xam ne mooy position bi da nga koy ñàkk dañ koy jël jox ko ñi nga xamante ne ñooy équipe adverse bi te loolu it mooy appliqué ci li nga xam ne mooy 6 mètres yi maanaam bal bu fekkee dafa génn voilà góol bi war a jouer li nga xam ne mooy 6 mètres teg bal bi moom itam nekk fa di taxawal loolu yëpp su boobaa maanaam mbir mi daf koy mujjee ñàkk kon ñu jox ko beneen équipe bi loolu li muy indi mooy maanaam li nga xam ne mooy tardement yu bëri ray temps yi moom dafay dakk beneen bi ba tey waxoon nañu ko mooy li nga xam ne mooy paj mi bu fekkee joueur dafa dégg maam gaañu wala mu tëdd ci biir terrain bi ñu ne dafa gaañu ñu war ko génnee léeg-léeg nga gis koo xam ne dana tëdd 2 ba ñetti minutes ci biir terrain bi voilà te buñ ko lëngee ba génne ko ci biti rek mu daw demaat ci li nga xam ne mooy arbitre bi ne dafay dugg si te boobaa loolu it li nga xam ne moom lañ cee waxoon rek voilà boo génnee moom loo gaaw dugg minute moom di nga ko def ci biti moo xam da ngay faji wala da ngay taxaw di xaar bu dee gaañu woon itam di nga fa taxaw di xaar benn simili laataa ngay dugg si ci biir terrain bi voilà lu dul ki nga xam ne mooy ab joueur bi nga xam ne dafa am gaañu-gaañu bu grave boo xam ne daal blessure ba saytu nañ ko ba gis ne maanaam ab carton sax da caa aju genre blessure yooyu la moom xëy na sax mu am luñ ci mën a tolérer mais ray temps gi moom dafay dakk génn di nga xaar benn simili balaa ngay dugg si waat beneen bi waxoon nañ ko ba tey ñu ñëwaat ci mooy VAR bi maanaam koo xamante ni da nga amoon carton jaune léegi nag ñu war la joxaal beneen carton jaune xam nga carton jaune deuxième carton bu ñu la ko joxee rek da ngay génn su boobaa deuxième carton boobu voilà arbitre bi bu koy joxee dañu koy saytu ci VAR bi ba mu leer ndax lii jar na li nga xam ne mooy carton rouge ndax léeg-léeg arbitre joxe ab carton jaune ba noppi soog a bàyyi xel ci ne yow ndekete joxoon na la ab carton jaune wala ñu gis ne faute bi daal garaawul garaaw boo xam ne war na mën a génnee joueur bi terrain bi bañ ko war ko mën a jox carton rouge su boobaa deuxième carton boobu dañu koy saytu de dañ koy saytu ci VAR bi ba mu leer naññi ba mu wóor ne jar na ko su boobaa ñu koy soog a jàlle sinon voilà li nga xam ne mooy mbir moomu dafay continuer di jouer ak li nga xam ne mooy benn carton boobu mu am kon loolu it mbir la moo xam dinañu ko saytu kon deuxième carton yi dinañu ko saytu ba mu gën a leer balaa ñu koy joxe beneen bi nga xamante ni coupe d'Europe bi passé UEFA doon nañu ko def muy joueurs yi nga xam ne dañ leen doon tere ñuy wër arbitre bi di wax seen i wax wala ngay ñëw di kaas loola nag su boobaa FIFA nee nañ dañ koy dal di indi ci li nga xam ne mooy règlement yu bees yi foofu la ci coupe du monde bi équipe boo xam ne dafa ñëw dégg nga maam entouré ki nga xamante ne mooy arbitre bi am na droit génnee li nga xam ne mooy ay carton sanctionné leen kenn rek la ñu jox ndigal mu war a mën a ñëw ci ki nga xamante ne mooy arbitre bi muy capitaine moom dañuy yokk dooleem bu baax maanaam léeg-léeg sax gis capitaine boo xam ne dafa ñëw di kaas arbitre bi njëkkalante génne carton jox ko waaye nag dañuy renforcer li nga xam ne mooy seeni doole moom am na droit ñëw ci ki nga xam ne mooy arbitre bi demander ko ay explication ci xëy na décision bu mu jël xëy na te àndul ci mu war ko mën a leeralal lan moo tax mu jël décision bi nu mel capitaine bi am na droit def loolu beneen joueur bu ko def na ko dul capitaine bi voilà boo fa jëlee carton yaa ko yóbbee sa bopp loolu ay coppite la yu bees yoo xam ne dinañ ko gis ci mondial bi nga xam ne mu ngi ñëw ci suñu kanam bu ma doon FIFA daal la ma cay yokk mooy heure match yi dama koy wàññi maanaam 90 minutes moom doonuñu ko fubal 60 minutes la ñuy def 30 minutes match bi dana tàng te du yàgg kenn du taxaw ku ñu dugal di nga rayante ngir jëng maam fayu balaa match bi jeex ñaari waxtu moom dafa yàgg ñaari waxtu 45 minutes toogaat 15 minutes plus temps additionnel war a ñëwaat beneen 45 minutes maanaam boo war a seetaan benn match 2 heures de temps di nga ko def ba pare bëgg ci seetaan ay match yu bëri te joueurs yi du ñu noppalu du ñu rey temps blessures yi gën a bëri rek match yi ni ñu gën a bëree jamono bi voilà bu fekkee li nga xam ne ñu ngi koy def yëpp ngir wàññi reyum temps gi donte rey temps moom wax dëgg yàlla bokkul ci ay game la rek pour gérer temps bi voilà noppalu waale wala fexe équipe bi bañ a dellu si lépp xëy na baax na mais sóoraale wér-gu-yaramu joueur itam am na solo war nañ wàññi li nga xam ne mooy heure yi comme match yi dañuy dolleeku di gën a bëri waaye li ma fi njëkk wax daal loolu mooy li nga xam ne moom la FIFA war a indi ci li coupe du monde bi la ok ñu bàyyi loolu wax ci leneen muy transfert ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye moom nag jamono bi ñi waa Manchester United caaxaanuñ ci mbiram Manchester bi nga xam ne fi mu ne li ko desee ci ngir dem ci lii di coupe de Ligue des champions bi bariwul kenn xibaar yaa ñuy xamal ne moom Manchester United fi mu ne nii juróom-ñaari match sa ko dese waaye juróom-ñaari match yooyu de day maanaam bu ci mënoon fexe ba am ci ñetti victoire rek maanaam dafay dal di qualifier ci Ligue des champions bi kon Manchester United fi mu ne qualifier Ligue des champions mën nañu wax daanaka leer na ndax fi mu ne nii ñàkk match sa ko jafe mais gagné match moom jafewu ko léegi nag li nga xam ne mooy seen ëllëg commencé nañ koy dégg nga maam càmbar dèjà Iliman Ndiaye
Lewis Hall ak Yan Diomandé mooy ñetti joueurs yoo xam ne Manchester United ñii la bëgg a signé wala kenn ci ñoom bu ci mënee am. Lewis Hall nag xam ngeen ne joueur wu Newcastle United latéral gauche boo xam ne Chelsea Football Club ñoo ko formé mais boobu amuloon temps de jeu ñu jaay ko mu ngi toj Newcastle United mën na football défenseur la latéral bu offensif daanaka mën nga jàpp ne sax excentré la ku am xarañte la moom kooku Lewis Hall. United bëgg nañu ko signé ndax ñoom nag ngeen bàyyi xel Manchester United problème mu latéral gauche moom at yi yëpp da koo am ndax xam ngeen ne ki nga xam ne moo fa ne ci jamono bi ñu koy wax Luke Shaw at yi yëpp day blessé rek at mu jot daal dafay gaañu li muy football bariwul dara day gaañu rek ka ñu ko indiloon ngir mu koy déng maam dimbale moom itam moo ko daax a gaañu fuuf muy booy Hollande bi léegi nag kooku lañ bëgg indi muy Lewis Hall boobu noonu nga xam ne mu ngi ci Newcastle United keneen ki mooy Yan Diomandé moom mu ngi fële ci RB Leipzig ivoirien la waaye Iliman Ndiaye bi nga xam ne jamono bi moo nekk meilleur dribbleur ci English Premier League bi di toj Everton moom tam Manchester United da koo bëgg signé dal di ko yóbbu foofule te caaxaanuñ ci jamono yi ma ngi xaar seen xalaat ndax jàpp nga ne Iliman Ndiaye Manchester United place am la seen gis-gis maa ngi koy xaar ci commentaire yi suñu waxee ci transfert ba tey ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodrigo Hernandez espagnol bi la nekk ci Manchester City moom nag dal ne addu ci taskatu xibaar yi wala dal di wax ci li nga xam ne mooy ëllëgam ndax nee na benn at a des ci contrat am ak Manchester City wala te foofu ñu toog nag waxtaane li nga xam ne mooy ëllëgam ñi prolongé contrat am ndax dañu koy jaay waaye ànd ak loolu yëpp daal moom ubbi na bunt yi te nag bi ñu ko laajoo lu jëm ci Real Madrid moom nee na Real Madrid équipe la boo xam ne moom gisul luy tee maanaam mu def dem dal di fay football yi donte ne joué ci équipe bu mel ni Atlético de Madrid bu ko Real bëggoon tey jile voilà mënu koo lànk ndax dafa bokk ci meilleur club yi te nag les meilleurs clubs mënoo leen gàntu mu ne donte ne joué Atlético de Madrid loolu du ci yàq dara voilà moom loolu la war daal di wax kon moom tey ji xëy na ba ko Real soxloon moom dafay dem moom kooku Rodri bi nga xam ne gis nañu ne ñaari at yi daanaka ay blessure voilà daf ko gàllankoor loolu temps yi nag gis nañ ko mu ngi joué di enchaîner ay match waaye est-ce que Rodri ba woon maanaam mu ngi fi wax ndax dinañ ko amaat en tout cas ëllëgam fi ne dafa des ci loxoy Manchester City ndax jaral na leen ñu yokk ab contrat wala dañu koy bàyyi mu dem mais moom daal bu fekkee dafay jógee moom li mu bëgg mooy delluwaat Espagne loolu la ñu koy di xibaari xamal ndax moom sax moo wax ne moom yéeneem mooy delluwaat Espagne ndax championnat la boo xam ne bu ko neex la ne woon na fa te ba tey jii da koy suivre tey jii la dàq suivre li nga xam ne mooy La Liga te am na yéene delluwaat fa tëjul nag bunt yi rawatina équipe boobu di Real Madrid Paris Saint-Germain ñoom mujjee nañu am la ñu bëggoon ndax Ligue 1 bi daal dañuy décider daal di dégg maam jox leen la ñu doon sàkku muy match bi war a dox seen diggante ak Lens ñu ajandi ko ba jëmmi jamono ndax match boobu dafa waroon dox ci seen diggante ñaari match ñu war a jouer ak Liverpool muy match aller bi ak retour bi ci diggante bi dañu waroon jouer contre ñii di waa RC Lens bi nga xam ne benn poñe dox seen diggante waaye nag ci jamono bi ñii di waa Paris Saint-Germain doon sàkku ñu aj match boobu ñii di waa Ligue 1 bi dal dina leen ko nangul léegi nag Lens bi lankoon moom donte ne amul pexe voilà match boobu kon du ko mën a jouer ci waxtu boobu le ndax Ligue 1 bi dal dinañuy nangul Paris Saint-Germain ci loolu le mu mel ni dinañu am semaine bu yàlla boo xam ne dañuy tëdd di noppalu di xaar Liverpool ci diggante bi war na jouer match moom Liverpool dina jouer diggante mag ñii di waa Fulham waaye nag ànd ak coonoom boobu mu yóbbu ko fekk pare goo xam ne gu dallu la voilà fekk seeni joueur noppalu bu baax ndax duñu jouer kon su boobaa dañuy mën a jouer match retour bi sans problème loolu mooy li nga xam ne kon am nañu ko ñii di waa Ligue 1 bi kon ñoo leen dooleel ci loolu lay voilà France daal li ñu bëgg mooy di nga maam Ligue des Champions bi dal di duggaat loolu la ñu bëgg loolu képp a tax ñu bëgg bàyyi Paris semaine yàlla mu tëdd di noppalu Lens am nañ lu leen métti nag ndax occasion la woon ci ñoom de ngir ñu profité ci coono Paris bi ngir dab ko ndax benn poñ dox seen diggante waaye amuñ ndam ci la ñu bëggoon Paris kon la ñu mujjee jox li nga xam ne moom la doon sàkku Turquie moom nag jege na lool ngir dem ci coupe du monde ba benn tànkam daal jege na fa ndax kat dafa daal di gagné match bi doon dox digganteem ak ñi di waa Roumanie mooy Roumanie dal na koy door 1-0 léegi nag moom benn match dox digganteem ak coupe du monde ba te nag mu ngi war a dox digganteem ak ñi di waa Slovaquie ak Kosovo ñu war a jouer tey jii képp ku gagné ci ñoom ñaar moo war a jouer contre ñi di waa Turquie kon Turquie bu fekkee góorgóorlu na ba gagné daal match boobu la di ñëw ci kanamam dafay qualifié ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi